programme bi dafa xaw a bouleversé wu ndax xibaar bu nu jot di xibaaru tiis dañ ci ànd ak sax ak sunu naataango Abdoul Aziz Mbaye bu TFM Abdoul Aziz ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar. waaw xibaaru tiis bu bawoo Tivaouane. waaw xibaar bu xiis bu bawoo Tivaouane Babacar sëñ Abdou Aziz Al Amine xalif général de Tidiane moo wuy ji boroomam ci guddi léegi xam naa ne ñëpp nga jëm Tivaouane ci wàllu woowu mooy daal li nga xam ni moom la ñu jot leerlu ko nag ci ñu bari ba mu wóor nu ñu doog koo mën a génne. ci li nga xam ni moom mooy li xew nag aw tiis la ndax bu yàggul dara lu ni mel amoon fii mu wuutu ki fi nekkoon daal xam naa ne taalibe yi daal wax dëgg yàlla mu ngi noonu. waaw ñëpp Babacar parce que sëñ Abdou Aziz Al Amine dafa nekkoon nit koo xam ni nit ku ubbeeku woon la nit ku yaatu woon la nit koo xam ni ku li ñu doon wax intellectuel bu fekkoon ni ci wàllu alxuraan ak tubaab yëpp ci dimension buñ ko mën a jële rek moom peegoon na yooyu xeeti xam-xam ma lay wax rek ni moom moo topp ci ginnaaw bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum laxo moom moo toog ci palaasam ndax moom moo nekk ki nga xam ne moo nekkoon ku mag sës ci moom nekkoon koo xam ni dafa jege woon wuy juram sëñ Babacar moo tax ñu ko doon wax mooy secrétaire ci sëñ Babacar léppam ci biir néegam ci relation publique am ci relation yi nga xam moom la ma kër diine yi ci relation yi moom mu xaddam yi lépp sëñ Abdou Aziz Al Amine moo ko yoroon. xam ngeen bi sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh nekkee ci xalifa gi moom la woo jox ko li nga xam ne mooy porte parole famille bi mu yore ko nekk ak moom lañ ko tuddee tamit doxal ko doxalin wu mucc ayib bi sëñ Abdou laqo ñu sëñ Mansour ñëw ni ko yaay rakk ji man ci man rëkk te doomu rëkk expression boobu ci moom lañ ko jële nekk ak moom doxal ko léppam mu yore ko lépp lu ñuy doxal bu sëñ Abdou jiitoo sëñ Mansour nee na amatu ci kàddu lépp loo xam ne def na ko d'accord na ci loolu la nekk ak magam jooju yor ko ci biir ci biti waaye li ëpp solo Babacar mooy yor gi mu yor taalibe yi nga xam ni sëñ Babacar bi mu demee nekk ci kër gi mu yore ko jarbaat yi ci biir kër ga ñoom kalambay ñi nga xam ne ay jigéenam moo leen jur taalibe yi nekk ci biir kër gi ñii génte ñii xaru tabaski yi mu yore leen lépp lu war ci diine ji mu war ko diggante moo këri diine yi bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nekkee ci xalifa bi te génnul message bi mu ko njëkk a jox keroog ci bis ba maa ngi koy fàttaliku def ni Abdou ngi fi Serigne Baye ngi fi ak sëñ Modou ak Pape Malick noonu doxal la leen mag ñi bàyyil naa leen ko léegi daal li ma leen di xam mooy sëñ Abdou mooy sama kaddu renouvelé naa ko sama confiance bu ma dee gisit moom laay gis lépp lu mu daan joxe xam nga ci moom la ko daan jarale sëñ Abdou mosula tan xam lu genn kër mosula tan xam lu benn soxla ci taalib bu mu mën a doon moo doon Tijaan wala Murit wala Laayeen bari na ñoo xam ni saalam nag man miin nañ fa ci dem wax ko seen problème mu jóg dox ci intervenir ci nguur gi gis ngeen bu réew mi tollee ci xat-xat ak ci kii la ban taxaw la ci daan taxaw daan def li nga xam ne moom la turandoom sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh doon def bi sëñ Cheikh nag nekkee ci xalifa gi ba dem mu yore ko moom nag yàgg na ko nekk bi li ko sëñ Cheikh def yëpp génnul kenn gisu ko kon sëñ Abdou moo nekkoon de fait xalifa sëñ Abdou Aziz Al Amine bi sëñ Cheikh laqoo mu toog ci place bi woo ay rakam uuf leen jox leen li nga xam ne mooy responsabilité yi nga xam ne moo am gis nga li mu entreprendre nag ci li ay réforme dafa bari formé na créé na benn école daara moderne yi ñuy wax moo ko njëkk a formé boo demee Tivaouane am na fa centre d'apprentissage indi ay nit ñu jógee Maroc ak ay Égypte ay professeur di leen fay yor ay taalibe di leen dundal bay ay tool taxawu askanam ak ay doomam yépp nag woo sëñ Mbaye Sy Mansour mi nga xam ni moo topp ci moom ci ki mag mu def ko porte parole ba sëñ Mbaye doon wax keroog ñëppay porte parole ndax kër El Hadj Malick fi ku fi toogal fenn foo mën a toog rek porte parole la ñoom sëñ Maodo Pape Malick ñoom rek ñoom ñett ñoo ci ñun mag sëñ Mbaye Ndool Fouta ñoom ñëpp ñu ànd ak moom nag muy wéyal nag di génne di wasaare tarixa bi ñu ngi doon paree dem sax États-Unis ci jàkk joo xam doon ko fa waroon inauguré mu renvoyé leen ko ni leen da ngeen di bàyyi malgré at meek wér-gu-yaram bi fu ñu ko woo rek mu jóg gis nga bu daan jóg sax nit ñi dañ ko yërëm ndax dañ koy jàppoo presque doon ko doon leewu wàcc ci escalier yi génn ak ñëwaat problème la woon ci sëñ Abdou ci wéram buñ ko masaana wax rek mu ne bu ma ko mënatul toog waaye loolu nag ñu ngi ko jëlee sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh mi nga xam ni daan génn leen ma dem ci nit ñi mënoo génn mu ne bu ma ko mënatul du ma dem waaye nag fan yi passé la yaramam sutante
mu toog benn place ndax xam nga tabaski bu jotee li muy daj ci yóbbu jëli xar jëndi ko ci boppam loxo boppam dara gën fi kër ku nekk ko sant si képp koo xam ne mu xaddam nga mu yónnee la fa bokk na ci yi nga xam ne coono yi mu mas a jànkonteel la ba avant muy nekk xalifa bi mu nekkee xalifa kon li xew itam Abdoul Aziz bi mu wutoo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum junj na ko waxoon na ni du fi yàgg te nañ gars yi itam waajal waaw nan du ma fi yàgg nan waajal te jubóote manko ndax li ma sëñ Cheikh bàyyi loon ni Abdou mënu ko labay ko mënu ko li ma bëgg mooy njaboot gépp nekk benn loolu mooy sa sacerdoce loolu mooy sa mission mu ni kon yëfi di fa yàgg na ñëpp nanu booloo daan na ko wax nag xam nga biir waxtaan boo dee wax ak sa njaboot liñ ci dégg ci sa wax en général du bari mais wax boo xam ne da ko daan ñëw en filigrane ci ay discussion ci ay waxtaanam en public gis nga rek ñi ngi doon wax bari ki dem ñi ngi annoncé ni Achoura bi ci suba gi dina def une importante déclaration nit ñi ngi ko doon prévoir ci loolu xam nga loolu tamit dafa bokk ci lu nga xam ni mission la woon ci organisation ci tërëlin bi nga xam ni tarixa bi noonu la ko gisee woon moom lañ daan wax inspecteur moom lañ daan wax ministère de l'intérieur tarixa Cheikh na Tidiane lu ne nag jaraloon na ko ku ko tudd mu jóg ku wax mu taxaw lépp loo xam ne war na ko def fu mu war a dem fa teraangaam nag Babacar boo dëkkee Tiwaawan nag boo fa dëkkul yëpp lépp lu fa xew ci tiis sëñ Abdou daan def loo xam ne kenn mësu koo xalaat ci wàllu dimbali nit ñi ku dee mu yónnee fa nag yónnee fa ceeb yónnee fa dépense yore fa lépp loolu sëñ Abdou da ko daan def miraaran di ko def di ci taxaw as taalibe lekkamit guddi ñëpp mën nañ ko fekk ku ne mën naa toog ak moom lekk ku nekk daa daan ñëw ba 2 heures du matin 3 heures la daan reer waaye bu ñëwee dañ koy tegal ñëpp wër ko teg palaat yi noonu la sëñ Abdou dundee ci ay jarbaatam noonu la sëñ Abdou dundee ci ay taalibeem noonu la sëñ Abdou dundee ci tarixa bi Babacar. ki nga xam ne nag mooy sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ni ko ñoom maam Abdou doon defee ni ko sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi mu wuutu woon doon defee lépp lu xew ci réew mi ca dugal loxoom. waaw sur le plan politique daf ci nekkoon koo xam ne c'est quelqu'un de très impliqué gis ngeen li mu dox diggante ay hommes politiques yu bëree diggante te daan na woo président Macky Sall di waxtaan ak moom fu kenn yëgul ci lii nga xam ni war na ko def lépp loo xam ni lu xew ci réew mi la rek sëñ Abdou mas na ci am posture bu responsable bu citoyen moom mënoon wax ni citoyen la bërki dem rek Babacar ci taxawaayu réew mi ci affaire Khalifa Sall bi amoon na lu mu ci waxoon bis lu ci mas a nekk rek ci temps Ablaye Wade Idrissa Seck am na lu mu ci wax bu ci nekk rek taxaw na ci taxawaay boo xam ni ñëpp yëg ni sëñ Abdou lii mooy taxawaayam à chaque fois bu réew mi soxlaa lépp lu mën a doon crise bu ma see am rek gis nga bëri ki dem enseignant yi bi ñu demee seeti ko gis nga di leen wax te position bu mu jël rek position citoyen lay doon engagé def leen nangam waaye def leen nangam bu leen fàtte seeni responsabilité laaj leen li ngeen war a laaj waaye yéen it seen responsabilité bu leen ko fàtte dee leen ko doxal ni mu war a doxee loolu kooku mooy sëñ Abdou mi ngi gagné àdduna 1927 la gagné àdduna kon war ngaa xam ni ci mag 90 ans wala 92 ans mag la loolu lépp nag dafa nekkoon lu joué ci boppam ci ay atam ak ci santé ndax di koo xam daan na toog fépp lay dem fépp daan nga ko dégg foo xam da nga naan ndax sëñ Abdou nan la mën a demee foofu waaye nag moom daf ne woon rek kër gi moo ko ñor maamam ma ko ñor kër gi moo ko ñor loolu taxawaay yooyu daal la sëñ Abdou amoon Babacar. waaw 90 ans ci la làqoo kon waaye itam bu ñëwee ci ay discours am amul làq-làqal amul jàdd koñ amul fenetal lu muy wax rek da koy wax jaar ci digg ba muy leer. waaw discours sans friture à tout moment rek occasion bu nekk day def discours daan na wax naan ñun kenn duñu wax li nu war a wax daan na wax it du dëgg ñëpp ko war a wax dafa am ñu ko war a wax. waaye bu daan tranché benn problème politique wala benn problème social ni mu ko war a waxe ci digg bi la koy waxe kenn du fa jógee naan sëñ Abdou lii la bëggoon a wax nangam la bëggoon a wax da koy daal di wax rek ci anam yu leer loo xam ni kenn du ci am sikki sàkka problème yi ma sa am yëpp nag ci sur le plan politique bu ci nekk intervention nit ñi dañ ko doon xaar intervention yoo xam ni bu ko génnee ñu xam ne responsable léegi-léegi sax mu génne ko nit ñi gisee neneen waaye moom daal liñ dëkkoon bi mu tracé loolu daal la topp la ko sëñ Babacar bàyyi loon ay baayam bàyyil ko fi sëñ Mansour sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh sëñ Habib ñoom ñëpp bàyyi ko fi discours boobu daal la mas a ànde magam yooyu mu àndal lañu discours boobu la mas a tenir ci seen diggante ak ñoom ak digganteem ak rakkam yi parce que dara mosul a xew Tiwaawan te woowul Serigne Mbaye Mansour ni ko dem leen ngeen wax ak moom dem leen ngeen laaj dem leen te Pape Malick dem leen ci sëñ Maodo loolu mooy discours bi mu mas a tenir à l'interne comme à l'externe lépp lu muy wax rek
njaboot gi la ci jiital teg sëñ Mbaye Mansour ca kanam tegal ko ñoom it ñu nangal ko jël ay engagement devant tout le monde mooy suñu sëriñ mooy suñu kilifa mooy suñu mag ci ginnaaw wala moom topp lu mu bëgg lu nu bëgg lu nu bëggunu ko loolu mooy li nga xam ne mooy dernier acte yi nga xam ne fu mu toog daan na ko wax rakkam yi aussi daan ko seedeel ñoom sëñ Maodo ku ci nekk dañ ko seedeel seede boo xam ni boo ko déggee nga xam ni ñii daal kii mooy seen kilifa kii la ñu am cooku lan defe kooku mooy sëñ Abdou Aziz Al Amine. Abdoul Aziz Mbaye laata ñu lay bàyyi xilaafa gi naturellement fi mu toll nii ñu xool ci boori kër sëñ Mansour mu mag. waaw xam nga xilaafa gi bu ndee xool bu fekkee ñi ki mag mooy toog sëriñ Mbaye Sy Mansour la lay doon sëriñ Mbaye Sy Mansour nag moom ci boppam ki ñu wax Cheikhul Xawmi mooy waajuram sëñ moo Cheikhul Xawmi mooy waajuram moom kenn rek la ci waajuram wu góor moom sëñ Mbaye Mansour ci ku góor ñi am nag magam bu jigéen bu ñuy wax soxna Fatou Sy Mansour soxna Fatou Sy Mansour mooy soxnay sëñ Mansour borom daara yi moom ñi nga fa ñi ngi dund ni yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom moo jur ki nga xam ne moom mooy waajuru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane xalifa sëñ Mansour bi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom moo toog ci xilaafa papaam kooku mooy soxna Fatou Sy Mansour soxna Fatou Sy Mansour nag mooy magu sëñ Mbaye Mansour moom ci ku jigéen la waaye comme ci ku góor la sëñ Mbaye Mansour daal moom la ñu yaakaar ni moom moo war a toog ci xilaafa Seydi Hadji Malick Sy toogal ci Cheikhouna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tooxal ci tarixa bi tooxal ci umma bi nit koo xam ni nit ku dëgg la xam nga ko nit ku am principe la waaye nit ku jaar ci yoon la du ànd ak dara ci juba ji waaye ku am fulla la ci wax li mu bëgg a wax bu ko waree wax jërëjëf Alaaji Abdou Aziz Mbaye nañ jokkoowaat ak yow ci kanam tuuti Oustaz Mor Thiam yow daanaka léegi nga yegg Tiwaawan sax waaw Babacar maa ngi ci yoon wi nii alhamdulilah di sant yàlla di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp ci yàlla la ñu jóge ci yàlla la ñuy dellu Hadj Babacar xam nga ni li benn boroom xam-xam waxoon ne bu benn boroom xam-xam faatoo mooy ak kàggu lakk na waaye Serigne Abdou du yemul woon rek ci kàggu dafa boole woon nekk kàggu nekk sàq loolu la ko yàlla defaloon mu nekkoon koo xamante ni kii juñ la woon ci mbaar tariqa tijaan non seulement ci l'islam bi ndax yëngatu bi mu mujjee yëngatu rek mooy suñu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo nekk fële ci Rohingya seen jafe-jafe yooyu bokk na moom sëñ Abdou ci ñi nga xamante ne bi ñoo ci jëkk yëkkati seen kàddu di wane ni la fa xew normalul te kilifa yi war nañ cee jóg war nañ cee wax position boobu rek bu ko yàlla fayee mën nañ am njort bu rafet ci moom ndax xam nga Seydina Aliyun keroog bu l'islam bëtam xonqee am benn noon bu ñëw défier l'islam Seydina Aliyun jóg faaga noon ba detteel ko daaneel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko joxoon benn assurance da ko waxoon ni ko lii nga liggéeyal l'islam ñii tey bu la ko sunu borom fayee sama xeet yépp mën nañ cee sauver te bokk na ci li yonent bi waxoon mu ni kaddu dëgg ci nit ku jaarul yoon kaddu dëgg ci nit ku jaarul yoon mën na fay tuyaaba ju bëree askan donc loolu nag mu nekk loo xam ne lu am solo la sëñ Abdou nekkoon koo xam ne depuis que mu nekkee xale ci li ñu jàng ci ay jaar-jaaram depuis que mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag mosul jóg ci di nekk ci tënku ci ndigal loolu la ko yàlla defaloon nekkoon na ak way juróom ba comme ni nga xam ne noonu la ko Abdou Aziz waxee léegi way juróom bi nga xamante ne bi mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu guddil ko ba jéggal ko ba Serigne Babacar Sy làqu bàyyi ko ak Serigne Cheikh Tidiane Sy mu nekk ak Serigne Cheikh Tidiane Sy nekk taalibeem ci ko déglu Serigne Cheikh Tidiane Sy mas naa ko dégg ci kër jëmb mu wax ne kanta Serigne Abdoul Aziz munul am beneen kilifa bu dul man loolu nag dul confirmé ni Serigne Abdoul njabootam la te loolu la yàlla defoon ginnaaw loolu itam mu nekkoon ak Serigne Abdoul Aziz bi nga xamante ne bii mooy at da baax jox ko nekk porte-parole am waaye loolu nga xamante ne bii loolu la Serigne Cheikh nekkoon kilifaam Serigne Abdou nekkoon kilifaam noonu la Serigne Mansour borom daara ji nekkoon kilifaam mu boole ko nag lépp lu aju ci diine ji lépp lu aju ci tariqa bi surtout nag li gën am solo mooy lu aju ci famille bi mu yor ko gérer ko di ko doxal Babacar dara manqué wul dara yàquwul man bi ñu ma waxee ni ma moom làqu na
sama xel li mu jëkk a xam li mu jëkk a xalaat mooy rôle bi mu doon joué est-ce que dina amaat kenn ku nga xamante ni kii ba nañ di mën taxaw ñëw jouewaat rôle boobu nga xamante ni moom la doon joué mooy rôle puso di dajale di sauvegarder di yor di téye xam nga ne Serigne Cheikh moo nekkoon kilifaam ñoom ñaar ñu bokk asukan ak Maram Salbe Serigne Cheikh dem nekk ci yeneeni mbir ca ruq ba bàyyi ko kër gi mu yor ko dépense kër gi taalibe yi ziar si ñi war a jël tariqa bi tool yi lépp mu ñëw gérer ko tabaarakallah donte ñeneen ñi ngi ci yeneen côté di gérer loolu waaye moom moo gérer woon kër gi waañ wi bu xamu waañ ma na mu defee loolu yëpp nekk ci baatam mu yor ko boole ko service bi boole ko taalibe yi ziar si donc kenn la woon koo xamante ni bii li ñuy laaj mooy ndax li mu gàtt woon suñu boroom parewaar na jeneen jëmm dëgg la nag yàlla suñu boroom mbiram du laal suuf balaa muy jël kenn muy dem dana am keneen ku mu taxaw téeñal ko mu yanu ko parce que bi Serigne Babacar doon wax ne Serigne Babacar lii mu yoroon est-ce que dina ko kenn ku mën a yor Serigne Abdou Aziz Dabakh kadalika Serigne Mansour kadalika Serigne Cheikh Tidiane mii ñëpp di jooyte noppeeguñu kadalika waaye moom taxawaayam am na lu mu doon firndeel waaye du ñu jaaxle ndax bërki dem ba bi nga xamante ne bi ci dëju Serigne Cheikh bi ñu toogee ñëpp dañu toog mu yëkkati kàddu jël lépp kàddu yëpp teg ko ci loxo Serigne Mbaye Sy Mansour mu yor ko di ko doxal rakkam ja Serigne Pape Malick Sy rakkam ja Serigne Maodo ñooñu nga xam ne ñu leen di ñaanal yàlla yokk seen wér doomam yi mu am yi nga xamante ne bii moo leen jural boppam yaral leen boppam muy ku mel ne Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane Sy ku mel ni Serigne Moustapha ku mel ni Serigne Cheikh bu Serigne Mansour ku mel ni ñooñu nga xamante ne bii moo leen jural boppam yaral leen boppam ak ñeneen ñi nga xamante ne bii Serigne Mansour Sy Djamil ak ñeneen ñi nga xamante ne bii mën nañu gàddu flambeau bi yóbbu ko fa ñu waroo yóbbu. moo tax bët dana xonq waaye xel du xalaat leneen kon nag jàpp nañu ne mission bi incha allahu taala dina yegg fa mu jëm lii metti nag mooy réew mënul ñàkk mag surtout mag mu baax te Serigne Abdou dafa bokkoon ci mag yu baax yi mag yoo xamante ne bii daawuñu seetaan sëñ Babacar. daawuñu seetaan sëñ Abdou nit la woon ku franc ci ay kàddoom. xamul woon waxi ruq lu mu doon wax doon na ko wax même bu fekkee neexu la di nga dem ba histoire jox la dëgg nga ni ndekete lii la kilifa gi doon sauvegarder. lii la doon wax. donc mën nga ko ñàkk a dégg te wante nag mag noonu la surtout mag moo xamante ni bii dafa boole ay époque yu bëri la dund. waaw mooy sëñ Abdou dafa dund génération yu bëri. xam nga boo dundee lu jege.